dama am ju dagg pour départ pour ñëw Sénégal parce que dafa am loo xam ne boo toogee Sénégal boo toogee France mënoo ko régler dama bàyyi suma yitte yëpp daw ñibbisi yow ñoo waroon ànd ñibbisi mais man dama la faa bàyyi daw ñëw. waaw ñoo waroon ànd ñibbisi mais da nga fa bàyyi ñëw mais man li problème bi mooy fii ñu toll fan la Albourakh toll ak le roi des arènes Sa Thiès. madame Albourakh képp ku koy yàqal jàppale yaa ngi koy defaral képp koo xam da nga jóg pour yàq rek dafa am benn kilifa gu mag ndeysaan dama ko mos a seeti di ko wax ne dama bëgg nga ñaanal ma ci àdduna mu ne ma lu la waay yéene na xool ba mu jekk ci moom déggoo ma mu ne ma lu la waay yéene na xool ba mu jekk ci moom kon boo ma yéene lu baax yéene ko sa bopp soo ma yéene lu bon yéene ko sa bopp fii Albourakh toll man fii ci temps réel bi may waxee yow mooy man Siteu feere naa ko téye signé ak moom. taxawal wax rek. taxawal bàyyi taxawal bu yàq bu jox sama xel mi taxawal bàyyi information boobu taxawal Albourakh ñu taxaw ci Sa Thiès tëj foofu ma doog a ñëw ak yow ci Siteu mais Albourakh fan nga toll ak Sa Thiès. Sa Thiès signé ak moom ñaari contrat. waaw. nga dama waxoon naa bu le passé ñu naan ana vidéo yi Sa Thiès signé wul nangam ak nangam. mais ñaari contrat laa signé ak Sa Thiès man sama wax day leer. Ada Fass ñaari contrat laa signé ak moom sama wax day leer. léegi loolu leer na. loolu leer na. Siteu ñaari contrat laa signé ak moom. Siteu signé nga ak moom ñaari contrat. Siteu signé naa ak moom ñaari contrat mu daan wala mu daanu. Sa Thiès ñaari contrat mu daan wala mu daanu. Ada Fass ñaari contrat mu daan wala mu daanu. léegi leer na. kan mooy bëri combat royal. waaw loolu nag lu ñuy waxtaanee la ak lu ñuy organiser parce que tamit mënuñu jël roi des arènes moom comme on dit moom mooy choisiral boppam. mooy choisiral boppam comme ni ko ñëpp daan defee ne kii laa bëgg a njëkk a bëree su ma paree su fekkee am na ndam mu dem jël kële su fekkee am na ndam mu dem jël deuxième combat bi su amul ndam am na keneen ku mu war a bëreel. Siteu mi gis bu dee Siteu mooy bëreeg moom bu amee ndam am na ku muy bëreel bu nekkee Ada Fass bu amee ndam it am na ku muy bëreel. mais ñoom ñett ñi nga signé ñëpp ku ci nekk Albourakh wax na ak yow ne la boo amee victoire kii moo fi nekk bu dee Siteu la nee nga ko Ada Fass fi nekk bu dee Sa Thiès la nee nga ko Ada Fass fi nekk. bu dee Ada Fass la it nee naa ko Dieu fi ne Siteu fi ne dama bëgg mu leer parce que man xamaguma kan la. waaye waxaatal loolu ma dégg waxaatal loolu ñu tournée boobu ma comprendre. Fadam Ada Fass ñaari contrat laa signé ak moom Sa Thiès ñaari contrat laa signé ak moom Siteu ñaari contrat laa signé ak moom li may wax lu vérifiable la lu wér la lu kenn mënta weddi lu kenn mënta nëbb pour mu leer comme nañu yàqalante di defarante man dinañ ma defaral ba ca kaw suñ tollee ci tas ko nag dinaa ñëwaat fii ma leeral la nan lañ koy tasee ak nan lañ koy partagé ak kan moo ko njëkk a bëree. kon ba léegi nii choisir go kan mooy bëri combat royal bi mën naa nekk Sa Thiès Siteu mën naa nekk Ada Fass Sa Thiès. damay bàyyi gars yi di yàq rek dañu mën a yàq rek tey bu ñu kenn tëdd ci la nañ jug. ah léegi leer na. non loolu moom leer na nañ mais Siteu ci waxaale bi yéen ñaar mbaa métti wutoon ndax tamit Siteu mooy. Fadam ni ñuy yàqee sa diggante ak Siteu yow Siteu noonu la ñu yàqee suma diggante ak moom yàq ko digganteem ak Aziz. waaw Siteu moom gars yi dañoo taxaw sama diggante ak moom ci wax yi ñaar. c'est-à-dire Siteu ku baax la amul benn problème dama lay wax dëgg seen diggante yéen ñaar damaa bëgg lépp loo ci maa ngi lay démb nga ko tuddee xaw ma naan numéro 2 yow yëpp arrêté ko Siteu sa frère la. nit ku baax la nit ku loyal la nit ku raisonnable la mais xataram ak kàddoom ak waxam communication la ko nit ñi di diaboliser te Sénégal noonu la ñuy def dañuy jàpp nit fekk ku nekkul dara ñu def ko dara di lay yàqal di la dóorante di la def nangam man su ma amuloon réflexion tuuti wala xalaat wala conseil wala Aziz bu nekk sama ginnaaw kon heure bi waxatuñu ay waxi Albourakh moom écrasé nañ ma bu yàgg teg ma ne le
moo gën a flexible ci àdduna gën a raisonnable toog nañu waxtaan toog ci yu bare waxtaan amul benn problème Siteu amu ko mais diaboliser jaxase yàq te lépp dañ ko bëgg a def ci kaf ak ree rek moo fi nekk amul leneen mais il faut nit ñi di éviter loolu soo bëggee dara jarul nga yàqal sa morom fii amul man benn promoteur mënul génne Albourakh fi ma yàqal mais Mor Kankang ak Talfa bi ma koy taxawal barki démb bu mel am na promoteur bi ma woo te yàlla xam na ni man combat bi nekkoon naa ci un mois ci ginnaaw nekkoon naa ci nit woo ma ne ma dama ne ci combat bi su ma sañoon nga bàyyi ma ne ko amul benn problème avancé mais man ultimatum laay may ñëpp ku ma la ba avancé boo avancé 10 jours jàlloo damay ñëw te su ma ñëwee damay forcer du ma xaar de ba ma toogee dem France ñëw gis dara taxawul fi laa accéléré cadence bi dem sama yoon. loolu am na solo yaakaar naa ne amateuru lamb yëpp mën nañoo xam ne dégg ngeen information yi nga xam ne nii Fabio Romano créé nañ ay coow ba lépp leer na Ada Fass ñaari contrat Sa Thiès ñaari contrat Siteu ñaari contrat loolu mooy li nga xam ne nii moom la amagum actualité mi nag gars yi dafa am benn grand champion bu nekk ci lamb am 6 combats 6 victoires baatu recordu lamb yëpp muy Émile François Gomis def lu mbir mës a def ci lamb daan génération yi ba ñu jeex daan ay moromam ba ñu jeex daan daanaanu lamb yëpp ba ñu jeex def recordu lamb boo xam ne nii kenn mësu koo def Baye Alla Ndiaye Franc ñu ngi doon wax combat ak Balla Gaye ñii ne Franc daa war a ñëw bokk ci loowu 3 mbër yii nii muy diggante Ada Fass Fadam bu fekkee da nga bëgg a wax Franc dafa daan ñëpp da ngay wax Balla Gaye ñan la daan ak Franc ñan la daan. su ma la déggee loo bëgg a wax. da nga ni dafa daan ay champion yi da ngay lim Balla Gaye ñan la daan. daanaka ma. yow kay daanaka da nga maa laaj Franc ñan la daan. Franc laa doon dugal. soo paree ba dugg ci combat ak Balla Gaye bi ñuy wax. da ngay laaj Franc ñan la daan Bébé Saloum la daan. waaw. Tyson 2. ak kan. yow laay laaj nga lim koy. ak Nguer bu Sab. waaw. Forza. ak ñan. daan Forza daan Eumeu Sène. waaw ak ñan. daan Tapha Tine. waaw. daan Ama Baldé. waaw. waaw. ak kan. ñooñu la daan. Balla Gaye ñan la daan. Balla Gaye ñim daan. Balla Gaye damay lim juróomi mbër rek. xam nga Franc dama koy man dafa am benn affaire bu ndaw bu may wax ci moom. démb gis naa ne yaa ngi taakale di wax. parce que moom il faut mu am tuuti respect ci yenn kilifa yi ci yenn nit ñi. gis naa bi muy bëreeg Tapha Tine mu jël Bada Dione yàq ko lu mel ni xamee. naan Bada Dione mbër la woon nag dañu damm loos beeg dafa dañ la ko bee dañ def nangam tam Dione di kilifa nekk Bawol mu sa doon mbër entraînement la daan def di commerçant bu mag a mag yor ay magasin yor ay njabootam yor ay doomam. gis nañ bëkk de mu def dicté préparé boobu toog ci Lutte TV di wax lu ko neex di wax ay Aziz Ndiaye na ñëw teg ay bien am na def nangam ak nangam il faut mu xam li Zarko traxis ba indil Bébé Diène problème loolu la ñuy bañ nañu yem seen cadre làmb moom Balla Gaye lay bëreel Balla Gaye la ñuy dox combat am moo Aziz kenn doxul combat am xamul Aziz yan bien la am ak Aziz lan lay liggéey ak Aziz lan lay def noonu mu respecté ak kilifaam yooyu ba toog ba du leen respect jox leen cër du leen tudd du leen taas na bàyyi kilifa jaamur yi muy tudd di leen taas du dëgg toog sa antenne naan ay booy bi fi combat amee ñëwoon na nañ day carte ak na def nangam su bëggee ay bien na ñëw teg ay bien moom xam na ay bien Aziz wala dafa xam lu Aziz am mais quand même il faut jox boppam respect su bëggee promotion wala gëdd kenn du ko may du joo jaar ci ay nit pour di leen laal di leen toucher pour am kii na yem ci Balla Gaye ñu mu war a bëreel Balla Gaye déjà du moromam nit ñee fi nekk di ratatati di wax rek ak di yëgale ampleur ak yooyu mais moom Balla Gaye xam na ni dara boolewuleen lu dul làmb ji rek moo leen boole. foofu ñu ci cadre bi mu war a yem quoi s'il te plaît rek ñun bëgguñu am ay dépasse ay dafa am ay mbokk am ay frère bëriwul bëriwaanu tëggul sax làmb rakkam mooy organiser ay làmb waxoo ci rakkam mais naan ay nañu teg ay bien nan lañ koy tegee ci làmb dafa bëri ku teg ay bien. loolu am na solo ñu continuer dugg ci bref diggante Balla Gaye numéro 2 Émile François Gomis. gis nañ ne bàyyi combat bi man nekkoon naa ci problème mu xaalis am.
ñii ngi ne Balla Gaye 2 mérité wul ñu fay ko benn kase bi ñii ne mérité wul ñu fay ko benn kase bi. nañ ko bàyyi Balla Gaye 2 bu mérite Balla Gaye 2 su mérité wul luñ koy laaj man maa taxoon devant tout le monde ne combat bi génn naa ci man maa ko wax kenn njëkkuma ci nag man bu yàgg laa ci nekkoon di wax moom leer na ko Franc jot naa ko ci téléphone jot ci ménagère am. père ba ci ba moom jot naa ko li ma toon sax rus naa ko parce que kilifa la du ma ko wax garaaw amul problème mun naa ko accepter parce que doomam la moom mu bàyyi mu sedd depuis boobu ba léegi ñu ngi ci combat bi di ci dox di wax Balla Gaye jarul lii jar na laa nañ bàyyi bu dekkee jarul leen ko nañ ko bàyyi man ma ñëw liñ fay Balla Gaye mun naa ko ci yokkal 20 millions man. liñ fay Franc. liñ fay Franc mooy yokk ci 20 millions. non comprendre